yen ñi sétane Alfurqan TV abonné len té ngeen lal tous notification bi té ngeen aimé vidéo bi bu len ci tayel ben yoon abonné fo xongu fi la bëssal lal suñu rigi vidéo bu ñu ngëp tel ci barkélu bo paré nak aimé ta partager vidéo bi ngir sa yeneen mbokk jot ci jangeen jëf Alfurqan bidaji bidaji isaxal sunna الفرقان دج بدا لسخن سنة الفرق بين الحق والباطل الفرقان. فيك ينجي تكسر تانك فك برام بجرمي لمولو مي توتي توتي مولو مملا يلا فك كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. باب نزول عيسى. باب نزول عيسى في مريم حاكما لشريعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا حطيبة بن سعيد قال حدثنا ليث حاء وحدثنا محمد بن قال أخبرنا ليث عن ابن شهاب عن ابن المسيب من أمير المسيب أنه سمع قائلا يقول قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم والذي نفسي بيده ليوشكن أن ينزل فيكم ابن مريم صلى الله عليه وسلم حكما مقسطا فيكتب الصليب ويقتل الخنزير ويدع الجزيه ويسيب المال حتى لا يقبله احد. باب نزول عيسى بن مريم حاكما بشريعه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم والجند وشكر عيسى بن مريم رضي الله عنه wacc wo ci lay atté Isa alayhi salatu wassalam kenn ku nekk xam na ne faatuwut maanaam deewul borom bi tabaraka wa taala daf koo yëkkati wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu rëy ñu ko daaju ñu ko comme niñ koy waxe ba rafa'ahu allahu ilayhi yàlla borom bi tabaraka wa taala daf koo yëkkati yóbbu ko maanaam bi nga xamee ne yahud ya dajaloo nañ wax seen wax ji ñaaw ja ba jóg ne dañ koy rey sunu borom tabaraka wa taala ci kattanam daf leen a tëralal ci seen kanam keneen ku mel ne moom yëkkati ko mu dem te ka bokkoon ci ñoom gëmoon a xér ci rey ko kenn ca ñoom la jël jox ko melokaanu masih alayhi salaam mu tëdd ñi koy rey mu naan leen mën a diw munuñu koo gëm ndax suñ xoolee melokaanu kële lañ gis waaye bañ ko reyee ba noppi gisatuñ kañ àndaloon loola ci céemaan yi nga xam ne sax da ca la bokk waaye Isa alayhi salaam fekk suñu borom tabaraka wa taala moom yëkkati na ko maanaam ka doon santaane rey ga sooke ko ba ñëpp àndanoo jóg ne nañ ko rey kooko la suñu borom wëlbati moom faf mu yor jëmmam ñu rey ko def ko lañ ko bëgg a def lépp borom bi yëkkati ab yonentam moom yóbbu yëkkati googu nag teewul day mas a wàcc nag ëllëg day wàcc ëllëg del siwaat mu bokk ci xew-xew yi xew ci mujjug jamono su dikkee nag di atte ci yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy chariatu nabiyina muhammadin sallallahu alayhi moo tax mu ne baabu nuzuli isa buntub wàccu Isa ibn Maryam xaakiman di atte bi chariati nabiyina ci sharia sunu yonente ba muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. الإمام مسلم من حدثنا قتيبة بن سعيد كان قتيبة بن سعيد ما يسرين من حديث بابو تسرين من حديث بري قال حدثنا ليث معلم ليث ما ابن سعد من حاء معلم كوكو ما جلك في بابو سند دماء بنين وحدثنا محمد بن رمح كان حديث بديجي وار نكم إمام مسلم في بنين سرين من محمد بن رمح محمد بن رمح من أخبرنا ليث كان
ñoom ñaar ñëpp muy Qutaybatu ibn Sa'id ak Muhammad ibn Rumh kii seen sëriñ ñoom ñaar ci sanad bii muy ceenu hadith bi moo di Lays. Lays nag mën nga koo wax ci lu dul muy am alif ak lam, bu la neexee mu am alif ak lam, moo tax fële Laysul la wax. Fii mu ne akhbarana Laysu an ibn Shihabin mooy Zuhri an ibn Musayyab ñu jële ci Sa'id ibn Musayyab أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول سعيد بن المسيب جليشي أبو هريرة رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يرنتبي على بنينا والذي نفسي بيده ويوعدي يرنتبي صلى الله عليه وآله وسلم دان واتي لغنى بري مودي مانجي واتي كي وحمنا سما بكر كي لخوم لنك ليوشكنا mooy jege na lool soreetul an yanzila muy wàcc fiikum ci yéen yéen ñi muy waxal waxut ak saxaaba yi rek fiikum jooji ci yéen maanaam yéen samaw xeet ñi fi teew ak ñi ñëw ëllëg ibnu Maryam maanaam jege na lool ibnu Maryam wàcc ci yéen sallallahu alayhi wa sallam ibnu Maryam mooy Isa ibnu Maryam foofu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu saxee ci hadis bi ci mboolem riwayaat yi moo di moom ci boppam julli na ci almasih ibnu Maryam mooy Isa wax ne sallallahu alayhi wa sallam kon nga déggee ci ne ab yonent dana julli ci ab yonent da nga ci déggee it ne sallallahu alayhi wa sallam ak julli gu wér la gu sax ci ne manees da koo jullee ci ab yonent ndax ci lamm yonent bi la jóge xakaman di atte muqsitan di ku maandu ku ñëw di atte nag boo ko tëg ku ñëw di tashriya boogu yoon dikkul pour tashriya maanaam dikkul ngir indi lu beer waaye dafa ñëw di atte ca lam fa fekk moo tax mu ne xakaman bu ñëwee day atte ci lim fi fekk moo tax al imaamu nawawi ci ak déggam mu ne xaakiman bi shariati nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam maanaam day ñëw di atte ci yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax waxul ne musharrian dikkul di indi sharia bu bees waaye dafa ñëw nekk xakaman ñaari baat yu wuute lañ dafa ñëw di atte ci lim fi fekk muqsitan di ku maandu aqsata boo ko jëfandikoo ci kàllaam ak arab mu nekk rubaai nga ne aqsata yuqsitu fa huwa muqsit kooku mooy maandu na waaye boo dindi woon alif googu kett kat nga ne qasata yaqsutu qastan kooku mooy jeng na mooy safaan ba nga xool mu wëlbati ku nekk safaan ba ci sababus alif gu soppiku rek kon moo tax mu ne muqsitan doon koo xam ne ku maandu la bu dikkee yamuy akke bokk na ci yii muy tudd nee na fa yaksir asalib nee na dafay damm croix bi sànni loolu lay jëkk atte ndax ci lañu wékkoon pas-pas boo xam ne moom lañ ko askane woon wan ne bañ koy rey dañ koo def nii te fekk loola dara amu ci alquran weddi woon na ko bu yàgg wama qataluhu wama salabuhu bu dikkee la muy jëkk a def walakin shubbiha lahum ba mu dikkee la muy jëkk a def mooy damm croix ba nga xam ne moom lañ gënoon a gëm wa yaqtul alxinzira mu rey mbaam mi nga xam ne jàppoon nañ ne kii moom mooy lañ gën a fonk maanaam rey ko ba mu jeex ba dutu am ci kaw suuf waxul ne rey ko ñu lekk ko waaye rey ko mu jeex jóg fi rey googu lim fi wone mooy wone ne nañ leen waxoon ne xaraam na démb ci yoonu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loola mooy dëgg kon day dikk wéral loola wa yadaa al jizyata nee na mu dal di dindi li nga xam ne moom la ñu tudde jizya mooy imp yi nga xam ne dañ leen daan laaj ahlul kitab xeetu imp boobu ni mu daan demee mooy bu ñooñu jógee nga xam ne xeex dox na diggante jullit yi ak ñenn du tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal jullit yi ne leen su ngeen àggee rek door leen ñu dee déedéet yow su ngeen àggee woo leen ci lislaam ndax jullit bi la ko tax a jóg mooy nit ñi doon ay jullit ba mucc suñ leen woo ci lislaam ñu dugg alhamdulilah kooku jàmmane bey suñ nanguwut a dugg ci lislaam ñu laaj leen ndax da ngeen mën a fay impo muy liñ daan tuddee galag galag
galak mooy aljizya, mooy tolloog impôt boo xam ne dañ koy jël ci ñoom at mu nekk ñu fay ko. Su fekkee nangu dañoo def loolu, ñu bàyyi leen ñu dund ci seen jàmm, ndax it laaj leen ko lu jaadu la. Ndax su fekkee réewum l'islam dafa taxaw dikk yor nit ñi di leen aar, di leen defal seeni intérêt, ku bokkul ci julli yi war ngaa def participation, ndax julli yi ñoom dañu joxe asak. L'islam moo leen ko teg nga xam ne farasa la ci ñoom, at mu nekk dañoo war a génne seen asaka joxe ko. Yow mi tudd julli nga xam ne mën ñu laa laaj asaka, te état bi mi ngi lay defal dara, kon war naa am looy joxe. Loolu lañ doon tudde gis yee. Kon lu maandu maandu la. Suñu lànkee yooyu yëpp nag ñu ne ah kon na xeexal sa suñ, noonu la daan tudde. Loolu mooy li ñu tudde jihaadu tolam. Bu fekkee dañoo jóg imaam organisé jihaad ba ne noonu la tudde. Kon bi Isa alayhi salaatu wa salaam bu dellusee acte boobu da koy dindi, ban lay indi? Moo di laajatul kenn gis ya dugg ci l'islam rek wala rey acte boobu lay indi. Kon li muy indi mooy gën a tar. Bu boobaa dikk woo rek ñu dugg ci l'islam suñ lànkee nga xeex ak ñoom, boobu lay indi. Nee na wa yafiidu al maalu, nee na alal dafay bëbbali day bari jamono yooya, xatta laa yaqbaluhu ahad, ba kenn du ko nangu. Maanaam alal day bare bare bari ko. Loolu ñëw na ci xadis yu bari ci mujjug jamono, ne alal dana bari ba boo ko jëloon di ko jox nit da lay wax jéggal ma ba beneen yoon, du ko nangoo jël. Loolu moom buñ koy wax daanaka ci bopp yu bare bari ba ci mën a dugg defe naa ne xaalis baa ngi nga ne mu ñëloon ma ba beneen. Loolu moom ci comme naa ne la koy waral leneen lay doon, lu doya doy waar. La koy waral nag bu boobaa ngëm gi mooy tax, ndax su demee ba mandarga yowmal xiyaam yu mag yépp ñëw taxaw ci kanam nit ñi, nag nga xam ne nit ka fa nekk lam tal mooy gaaw jaamu yàlla ba balaa dara xew, kooku dem julli jeeg wooreeg yu mel noonu moom lay tal. Waaye tal di laaj alal duut ko tal, te fekk na alal bari na ba kenn ku nekk am nga loola doy mën a dem jaamu ji yàlla. Moo tax ci beneen riwaaya ba daf ne wa xatta takuna sajdatu alwaxidatu xayran min addunia wa ma fiha, nee na ba benn sujjóot ci yooyu jamono mooy gën adduna ak li ci biiram. Kon boobaa nit ña mbir ma jege si na ba nga xamee ne nit ñi ànd nañoo njàqare joo xam ne liñ tal kay mooy jàpp ak julli ak sujjóot ak woor ak liggéey bu am njariñ, waaye di laaj ay alal, su boobaa talatuñ ko. Moo tax mu ne summa yaqulu abu hurayra iqra'u in shi'tum, nee na jàng leen bu leen soobee, wa in min ahli alkitabi illa layu'minanna bihi qabla mawtih, nee na amul kenn ci ahlul kitaab lu dul ne dana ko gëm, layu'minanna dana gëm bihi ci moom Isa alayhi salaam wala ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu mooy li gën a dëgër, qabla mawtihi lu jëkk ak faatoom moom Isa alayhi salaam. Maanaam bu dél see ba jaamaarloog ñoom ne leen gis yi amatu fi, gëm rek moo fi am, képp ku fa doonoon ahlul kitaab bala nga faatu da nga gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu la aaya boobu di wax. Léegi nag fii am na ay mbir yu fi nekk danañ ci dellusiwaat. Yéen ay leeral na naa ko, waaye naa ko fedliwaat li mu wax ne fii kum jooju yàlla dana maanaam dana wàcc fii ci yéen, Isa ibnu Maryama dana wàcc fii ci yéen, yàlla dana ko wàcce, dana ko yónniwaat mu ñëw. Lim ci jublu mooy fii hadihi al umma, ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jubluwut fiikum, jubluwut ci yéen sahaaba yi. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ñi muy waxal ñu teew lañ, waaye nag wax ji ci ñëm jëm gën naa yaatu ñooña. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne xakaman, lim ci jublu mooy ay yanzilu xaakiman bi hadihi sharia laa yanzilu bi risalatin mustaqilla, du dikk andi ab beneen message boo xam ne bosom lay doon, waaye day ñëw indi bi nga xam ne mooy fi ma soxna nekk, muy woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu des nag fii am na ay mbir yu ma ta bàyyi xel. Moo di bi mu dikkee damm croix bi, loolu dëppoo na ak yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la l'islam ma sa àtte, moo di croix baaxul. Xinziir
muy mbaam àll wala mbaam yooyu yi ñu xam mbaam xuux bim dikkee digle ne nañ ko rey loolu dëppoo na nañ ko fi jële dëppoo na ak leen islam waxoon ndax lekk ko ci boppam dafa xaraam. waaye nag bim dikkee fekk li nga xam ne moo doon gis yi biñ doon jël ci nit ñi mu ne déedéet nag loolu amatu fi léegi moom dugg ci l'islam rek foofu moom soppi na la fa nekkoon ndax l'islam nee la tërale woon kon dikk na indi beneen tëral kooku nag muskila bu mag la ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne bu ñëwee dafay atti ci sharia bi fi nekk kon loolu nan la mën a amee borom xam-xam yi tontu nañ ci ku mel ne al imam an-nawawi daf ne atte bi nga xam ne moo fi nekkoon muy suñ dikkee ci ñoo xam ne ahlul kitaab lañ nañ leen woo ci l'islam suñ duggee baax na suñ duggul ñu laaj leen jizya muy impôt suñ ko joxee baax na suñ ko joxewul ñu door a jëfleente ñoom atte boobu yi fi nekkoon nee na doonul atte boo xam ne bu continué la ba kero yemal xiyaam bi ñëw waaye ab atte la boo xam ne dafa am fuñ ko yemale boo xam ne bu fa àggee foofu lay yem mooy bu Issa dikkee ndax kanu nettali woon ne lii atte bi nii la tëddee mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu nettaliwaat ne bu Issa ñëwee nii la koy tërale kon kooku xam na ne atte bi fii la yem loolu wax la joo xam ne ju dëgër a dëgër a dëgër la waaye danañ ci dolli nag lenn liñ ciy dolli moo di ñu xam ne mbirum jël impôt xeetu atte yooyu nga xam ne dafa tër ci biir l'islam nga xam ne xaakim muy kii atte mooy xool gis ne lii moo jaadu mu defe ko nii bu lii jaadootul mu soppi ko defe nii loolu mooy lii dugg ci bunt bi ñuy tudde assiyasatu sharia dafa am lu ñuy tudde assiyasa sharia nga xam ne ci wàllu politique la ci loxo imam la nekk loxo ki nga xam ne mooy alxaakim mooy atte ci lu mel noonu wax ne lii nii la bu ëllëgee mu gis ne loolu mën nañ ko soppi mën na koo soppi tëralaat leneen loolu bokkul ak li nga xam ne mooy al fiqhu al islami athabit lani la yataxayyar maanaam ahkaamu sharia ci boppam nga xam ne yooyu duñu soppiku dugg ci biir jaamu yàlla yi ak yu mel noonu loolu dafa doon lu sax loo xam ne amul ak soppiku boo xam ne da koy soppi si jamono ju mu mën a doon waaye yii nga xam ne dafa aju nag ay masaalix yuy dellu ci xeet wi ak yoo xam ne léeg-léeg masaalix yooyu dem ba maslaxa bi wàññiku maanaam njariñ yi ci nekkoon wàññiku ñu mën caa dugal beneen atte loolu la ñuy tuddee siyaasa sharia ndax siyaasa sharia xaakim mën na cee soppi dara Omar ibn al-Khattab radiallahu taala anhu boo gisee am at moo xam ne daf ne ren atte dagg loxo dañ koy yëkkati ba at na jàll ba at na jàll lu tax moo di ñàkk ga metti na ba jéeg gi dayo nit mën naa def loo xam ne du jikkoom mu ne kon ñuy atteen lu ci dagg loxo loolu tekki wul ne dafa dindi atte bi yàlla waaye provisoirement daf koy arrêté ba lii jàll jëf ya delluwaat fa mu nekkoon loolu imamul muslimin wala amirul muminin moo ko sañ kooku la ñu tudde siyaasa sharia moo tax ñu ko comprendre lu Omar ibn al-Khattab ak xilaafaam ak li ci nekk ci yu mel noonu yu bari tax na ñu defee ne Omar da doon soppi dara ci sharia wala dafa indi sax ay bidaa léeg-léeg nga dégg ku koy wax fekk loolu ñàkk a xam bunt ba muy jëfe foofa la ñi xamut loolu nag danañ dugg ci ay problèmes yu mag a mag a mag muy jaawale siyaasa sharia ak li ñuy tudde al-fiqhu al-islami siyaasa sharia bokk na si ay màndargaam mooy doonul ab atte bu sax buy wéy xaakim bi mën naa joxe lii tey boo ëllëgee mu joxe leneen boo ëllëgee mu joxewaat leneen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk xam na ne dem na ba jëmmi jamono mu ne almuslimuna shurakaau fi thalaatha nee na julli di ñoo bokk ñett yi maanaam buñ ko jaayante annaar walma walkala maanaam sawara ak ndox ak élément bi ñuy xonte aliment bi ñuy xonte seenu jur aliment bi ñuy xonte jur gi muy mboob meeg ñu mel noonu ak sawara yeeg ndox mi buñ ko jaayante loolu ak jamono la boo xam dafa dem da état bi àgg ci attan yooyu nit ñi fi doon jaay ay ndox léegi ndox mi bëbbali na fu nekk teen yaa nga fa yëf yoo ni mel noonu mooy leen jaratul jaay léegi na kenn ku nekk fooy mën a root na root bu dee sawara nefe noonu
problème ay almet ak ay taalukaay yooyu amatuñ ko. Ku bëgg a taal boo bëggee tibb sa waro mën ngaa dem tibb sa waro ci kër gi jël mudd la ko jaay. Mboob mi xëy na taw amul woon wala yu mel noonu, léegi àll bépp am ñax la, kon jëlatul kenn di ko jaay. Kon yu mel noonu dafa doon benn xukm boo xam ne dafa dugg ci biir espiace charia. Ñi xamul nag lu mel noonu nga xam ne ab attele boo xam ne dañuy xool ay jamonoom, waxtoom ak palaasam ak ya imaam kalkin dana lii mën naa mel nii, dañuy jàpp ne fu nekk ak jamono ju nekk mën ngaa wéyal atte boobu, fekk njuumte lay doon. Moo tax njuumte lu mag a mag a mag am ci lenn ci ay mbokk yoo xam ne ci lenn ci réewi Europe yi dañoo jëlloon benn fatwa boo xam ne ci seen biir lañ ko doon defante, ñu ne léegi nit ki sañ naa def ay pexe ba du fay courant julit bi, sañ naa def ay pexe ba du fay ndox. Lu tax? ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu wala almuslimuna shuraka'u fi salaas, maanaam gëtt gi yoo xam ne julit yi ñoo ko bokk muy ndox, mu tudd ca ndox, tudd ca sawara, sa sawara mooy courant. ñu ne ko nit ki mën a def pexe ba du fay fakiru courant. kooku doon musiba mu rëy a rëy moo xam ne su nit ki iftaay fatwa bu mel noonu juum na, ndax dafa jaawale al fiqhu al islami ak la ca aju ak li ñu tuddee siyaasa shar'i yi nga xam ne day dem ba état laaj loolu mu tërale ko noonu. kon loolu lu ma tax xam ne la mu doon bunt bu mag. moo tax ma ne lu war a mën a nekk la, lu war a mën a nekk la suñ waxoon ne li Isa alayhi salaatu wa salaam def fii dafa dugg ci buntu siyaasa shar'i. amoon nay jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nim tëree sharia bi ak nim tëddee mooy lan, moo di ñëw woote ci l'islam laaj jizya bu lànkee nag nga door a jëflinteeg moom, bu nangoo nga bàyyi ko. kii bi mu ñëwee xool situation ñii muy nasaraan yi ak li des ci jamono ni mu xate ak ci ne nit yépp dañoo war a dugg ci l'islam ndax ñu bañ a alku, mu ne kii li gën mooy dindi atte bi def bii. su boobaa kooku mën naa dugg ci buntub asiyaasa charia, mu ne léegi laajatul kenn un peu li mu wax mooy ñëw leen dugg ci l'islam wala ma xeex ak yéen. su boobaa mën naa dugg ci buntu boobu ànd ak ne li al imam Nawawi wax boobu dañ ko ciy dolli mu dëgëral ko waaye doonul loo xam ne day firi li weesu woon, muy atte bi mën naa doon atte boo xam ne continué wul woon ba yowmal xiyaam waaye dafa continué woon ba kero Isa alayhi salaatu wa salaam di ñëw. mu doon bunt yoo xam ne yu aaje xàmmee la muy diggante asiyaasa charia ak li nga xam ne moo di al fiqhu al islami al thabit alladi la yataghayyar. def naa ne loolu mooy li ëpp solo ci luñ mën a wax ci ñaari xadis yooyu. xanaa li mu wax fii rek ci ne xata takuna sajdatu alwaxidatu xayran min addunia wa ma fiha maanahu an annaasa takthuru raxbatuhum fi lsalaati wa saa'iri taaati li qisari amalihim bi qurbi alqiyama. mooy li ma waxoon rek li tax dem ba benn sujuut te liñ jubli ci sujuut bi sax mooy ak julli, ba ak julli gënal leen àdduna ak li ci biiram moo di jege goo xam ne yowmal xiyaam jege na ko, ak ñàkk solog àdduna goo xam ne ñëpp jekki-jekki nañu xamandoo ko benn yoon. su boobaa talatuñ àdduna jaamu yàlla moom lañu gën a tal. a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا